asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokk yi maa ngi leen di ziar Alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV comme ni ma ko daan defee tey nag damaa ñëw fekk benn móolkat boo xamante ni mooleur la bu mën li muy def ci wàllu brique urdi ak brique kër ak plein waaye ci biir waxtaan wi damay waxtaan ak moom ba yàgg mu ni ma moom c'est un professeur anglais maa ngi lay ziar. bala ñoo dara xew dama bëgg nga waxal ma ni yow professeur anglais nga buy jàngale ci anglais mën nga cee jàngal nit ba mu mën a bind mën a làkk ci ban diir nga wax ma ko ci anglais nit ñi dégg la. Okay. Well, my greetings to everyone of you. What I can say is, English language is my own language, and I can teach it. I've been teaching people for so long, and perhaps if you want me to teach you, I can teach you the language within 3 months. Within only 3 months. The first, I will teach you how to read and then write, and next, I will teach you how to, speak and then narrate whatever you want to say or whatever you want to express yourself. And after all, I can also teach you to speak anyhow and read anyhow, or let's say you can communicate anywhere you want. So whatever you want to say, you can do it. So that's my work, and I can do it in 3 months. And if suppose you don't have more time, it can also be within 6 months as well. But 3 months is probably perfect, and I've been doing it for so long. I've taught so many people in Tivaouane here, so it has been my work for quite a long time now. jërëjëf mbokk yi dégg ngeen ko mu ngi noonu xaw ma rek li muy wax ci anglais lan lay firi mais nee na daal moom c'est un professeur anglais boo xamante ni ab tubaab a ko doon fayal muy jàng anglais ba actuellement mën naa jàngal nit ci 3 mois mu mën a wax anglais bind ko ab mooleur la nag fii ci Tivaouane diplômé nan la ñëwee nan nga def ba mokkal anglais bi noonu. Well, it's like non wax ko olof bii moom wax ko olof. waaw dañoo Gambie leen dem foofu. yëkkati sa kàddu tuuti. maanaam école leen jaar. waaye dañu doon fayal parce que déjà amuñu woon moyen pour mën a fay école yi ñu nekkoon parce que dafa seer. léegi tubaab gis ñu jàppale ñu di ñu fayal. yenn saa sax duñu jox ay cours parce que école bi ay tubaab ñoo fay jàngale. noonu ñu demee ba am bac jógee foofu noonu ñu yóbbu ñu cité def suñ licence. léegi nag ñu daal du jógee foofu noonu dellusiwaat ñoo si daara ji di jàng loolu nag ñu ànd si def si wàllum jàngale tuuti métier parce que dafa am na solo. lii nag moo waral tey ñu yegg si ba fii. yow lan moo la indi Tivaouane exactement. Tivaouane wàllum jàng moom andi. jàng lan. jàng wàllum diine. maanaam booba dafa fekk dañoo nekkoon si wàllum nasaraan bi nga xamante ne mënuñu lire sax Quran si sunu maanaam si arab. anglais rek nañ ko mën a am lire wala bon français wala leneen. léegi nag ñu gis ne kon xam suñu diine war nañ comme ay jullit lañ. ñun daal dañoo Tivaouane waaye sant yàlla moom Quran bi na ko jàppale mën nañ la ko tajwiidal mën nañ ko jàngale comme doon sant yàlla bu baax. kon fi mu toll nii alquran am na loo ci mën. bu baax. mën nga ci tajwid. bu baax te lépp Tivaouane nga ko jàngee. waaw lépp Tivaouane laa ko jàngee. léegi lan moo la dugg sama tajwid la léegi. aca waaw aca أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا وتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. sadaqallaahu al-aziim yàlla barkeel léegi li may laaj mooy lan moo la dugal ci mool. waaw mool moom lu ñu nekk si daara ji la rek comme bañ du xool lu ñuy taqalee nii rek gis ne xam-xam la métier la am na solo. te suba bu ñuy tabax suñu kër ak yooyu noonu maanaam doon na métier daal bi nga xam ne dañ ci gis ba benn genre philosophe bu am solo. parce que brique rek ni ñu koy defar rek ñu fi artiste la. ma gis ne nag mbir la boo xamante ne am na solo nit bokk si dugg si xam si dara. loolu moo ñu si dugal ba yàlla def na ñu commencé di si gagné ay chantier di si liggéey di si am lu ñuy suturóolu te terew yàqul tamit suñu jàng tamit si wàllum diine doog yooyu noonu. te di si sant yàlla bu baax parce que yenn saa yi dañ si faj yenn soxla yi. parce que sëriñ daara bi sax yenn saa yi dañ si am loo ko mën a weexal. parce que te loolu yëpp si mool bi la jaar. ci mool bi la jaar quoi mais léegi yow dama la dégg nga ni vous êtes un professeur anglais. est-ce que actuellement ni benn établissement par exemple benn lycée wala benn Cheikh Ababacar Sy wala benn CEM bu nekk ci wala ci beneen réew tey bu la bëggoon a jël en tant que professeur mën nga assumer
ni mën nga nekk professeur di jàngal xale yi foofu anglais. waaw bu baax loolu moom kay assuré naa ko ku mënti doon waaw te moom ñun suñu jàngale sa soxlu ab kayit sax du jàng parce que la xam ne jàng nañ ko lu toll 25 ans. ñu ngi koo jàngal waaw moom kay mën naa ko assuré moom ak fu mu mënta doon fii moo xam biir Sénégal la ak fu mu mënti doon daal mën na. maanaam tey bu ñu la joxoon ay xale ci ban date nga leen mën a tënk ñu mën a mokkal anglais mën ko bind ci ban date nga doon joxe par exemple ñaata weer. waaw léegi xale yi day des ñu leen di jàngate. fekkee ne xale bi neex na xel. moom 3 mois moom fixe moom amul dama ñëwal dana ko mën. dina mën a làkk anglais dina ko mën a bind. dina ko làkk dina ko bind dina ko liir. du si bàyyi dara boo waxee ak moom mu tontu la du doon loo xam ne dañuy jël ay phrase di ko ne mokkalal lii. mais dañ koy defal benn genre fondement si moom. te sekk boo xoolee anglais ñu bari lu tax duñ ko mën a jàngale en 100% parce que ñoom anglais dafa amul syllabaire. ñoom dañuy ñëw rek commencer ay phrases grammaire du la ko jàng. mais bu dee man dama lay jàngal dama lay indil syllabaire anglais maanaam loolu tamit créé naa si livre bind naa sama livre bopp si anglais ba teg ko nele yow mi man mi sama bopp dem jeex boobu syllabaire la man maa ko créé parce que li ma yàgg di jàngal ñoo xam ne ay ndongo daara. livre bi nan nga ko tuddee. Press 8 laa ko tuddee. Press 8 waaw mooy livre boo xam ne day dimbal. boo xamante ne maanaam ab débutant la. maanaam ko Press 8 for beginners. moom la tudd léegi nag moom laa ci jàngal yu bari parce que damaa gis ne am na ñoo xam ne ay mosuñ dem école xamuñu dara kon léegi noo leen di mën a ñëwee rek dal leen si ay phrase how are you where you from naka loolu dafay métti. mais boo jaar ak ñoom boo boolee benn ñaar alphabet ñu xam ko nga jël ñaari alphabet boole leen ñaar comme ni français di jàngalee syllabaire ba nga mën a lire. man noonu laa la koy jàngalee. ci kaw loolu nag dugal la say vocabulaire ba nga am taxawaay indi la grammaire bi nga xam ne looy wax da ngay xam ne li ngay dugal li ngay boole correct na wala correct. xam nga bañ a wax ay phrases yu ñu bind rek maîtriser ko te fekk xamoo sax baax na wala baax na. Alhaji Mbégue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi tey bii laa indi ouvrier boo xam boo ko gisee da ngay jàpp ni moom rek la mën te fekk c'est un professeur anglais agrégé di koo xamante ni jàng na diineem ba mokkal ko ginnaaw ba mu jàngee tubaab yi ba pare mu ñëw fii Tivaouane nag di jàng si la nga xamante ni mooy diineem mokkal na alquran mokkal na diineem te tey mu ngi ci métier di ko liggéey di leen wax képp ku ko soxla man ngeen di woo Alhaji Mbégue Diop ci 77 228 99 64 wala 422 72 62 moo dàq muul ci àddina nag du nit maa ko xam man lay liggéeyal ma fekk ko fii di waxtaan ak moom ba ci biir ma yëg ni yàlla defal na ko loolu di wax mbokk yi yéen ñi yor école te bëgg un professeur anglais bu gaaw ci xale yi mokkal na ngeen ma contacter Ndokh TV ma indil leen ko ngeen testé ko ba wóolu ko doog koo jël mën na koo booleeg métier Alhaji Mbégue Diop ak Mame Ndokh TV li ma bëgg nga tëjalee ma ko mooy lan mooy si dernier mot en anglais nga koy tëjee li ngay mujjee wax nga def ko en anglais ñu tëj. Well my last yëkkati sa kàddu tuuti rek. Yeah, it will be my greetings and my humbleness and pleasure to every one of them. And for those that are also, looking at me right now, what I would say a great thanks to all of them to say thank you for your kind attention. Okay. Thank you, merci beaucoup gars yi mu ngi noonu Alhaji Mbégue Diop ak Mame Ndokh TV tey loolu laa indi dimbali leen ma nag bu kenn sàcc sama émission bi di ko dugal ci benn site internet Ndokh TV moo ko moom ku ko jël sàcc nga Alhaji Mbégue Diop ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf